Mor Thiam bàyyi Awa Thiam. waaw man raxasuma benn bool. maa ngi raxas ndab. taw yaay Ndey Thiam. yaa Ndey. man la yaa Ndey Thiam. yaay borom kër gi. sama borom kër man Fatma Thiam. man maay Almaami Thiam. waaye rakku Mor Thiam. gis ngeen caameen gii ñun benn xeet boddewuñu la. ak noo mënti sant. baat boobu dafa amoon nopp yu rëy ak gémmiñ gu tuuti. te tapa tapate. pererem pe. nan nga tudd. Dux. way Moodu mi kenn du jóg ci ay mbiram. yow ba nga jógee France ñu refoulé la ba léegi da ngaa naqari deret. mais tu parles de faux raccord. un vieux sans domicile. da nga maa xamul rek. mais bii. Ndey Thiam bi tawat la ci man. man la rapide. patron man damaa naqari deret. pourquoi ñu bokk benn papa bëgg a nekk rayante xeex suba xeex ngoon. bugguma daray coow. fii bakkan lay doon. bakkan mooy root. yow góor nga. pire gisagoo daal. toogal xaar. maa ngi lay xaar grand. di sinap def TikTok. gis nga ku sëy na nga war a sëyee doo jur doom juy toog ci internet bi di daggal nit ñi ay saaga ndey. yow tamit Fatma Thiam. ma Thiam tiital naa la. lan nga ma tiitalee. bàyyi sa jabar rendez-vous. ma bëgg a def lu kenn deful. te bi ci gën a doy waar. mooy monot. te bi man mu jox yow béy sama doom mu feebar. tey ba xam nga tëdd boo ko dégg lay faat la. kër gi sam papa ñaata jeeg la fi yoroon. ñetti jeeg ak yow muy ñeent. loolu am na mais lu tax ñëpp dem bala fi. yow rek nga des fi. li dafa am cas fi la ñee ñoo ma wey kër gu ne rumbax ca kenn taatu